Sénégal, Jarnalène, Magalnalène, Dendosser Wachouaï. Le silence de certaines autorités religieuses, coutumières et politiques me rappelle la célèbre phrase de Desmond Tutu qui disait « Rester neutre face à l'injustice, c'est choisir le camp de l'oppresseur. » Dafa melne nak lolu moy deug ndax kep ku fekk xexta atéwo da nga sot ñent fan ci tay Ousmane Sonko mu ngi ci lalu hôpital gisuma te degguma benn communiqué bu nga xamne jugé na ci ñi ñi woy ay kilifa ci bir réew xana Ousmane Sonko du sénégalais lan la Ousmane Sonko def ba mérito tay li ñu koy tek ci injustice ci réew bi sénégal des sénégal ba bis yalla tay Ousmane Sonko moy benn sénégalais ba nga xamne limu dund ci injustice bi sénégal bé sénégal ba tay kenn musuko dund ci réew monté dé doomu sénégal la monté dé sénégalais la monté dé ki koy tek injustice bi muy Macky Sall yeen ñepp yeen ngi na ci jakk tok di sétane muy japp ay sénégalais di ray di japp ay sénégalais di tej di japp ay sénégalais di genn réew mi yeen ñepp ngeen tok ne tek ndaysan dafa fekk ne Ousmane Sonko santul nenen wala Ousmane Sonko bokul ci genen keur lolou moy deug bayi len layam la am bi tay wax deug ta yalla tax na fekk baxul batay Macky Sall mu ngi weyel di dugg ci keur jambour yi di japp ay doomu Senegal di yobbu ci kasso japp nañ Lamine Niass xala bu ndaw japp nañ Azoura Fallou japp nañ légui may wax ak yeen Cheikh Omar Diagne té dañ japp ñeneen ak ñeneen ak ñeneen wa légui li ba kañ kilifa yi tok né pat ci réew mi nangu ñu wax Macky Sall deug ñu japp ay sénégalais di tecc ci kasso bi té dafu ñu dara ca waxtu wo Mansour Faye mëna jël avion genn réew mi nank ca waxtu wo ñi sacc alul réew tok ci bir réew mi ca waxtu wo Ahmed Suzanne Camara tok na fi ne nañu talkir Ousmane Sonko nañu ko ray nañu ko talalé justice wow ko ñu japp ay nit dof te ci kasso bi ñu ne li moy deug ngeen ne rew mi rewum julit la jamm nak du wacc ci rew ma nga xamne fitna dafa am jamm du wacc ci rew ma nga xam dañuy toroxal ay Sénégal